الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy déglu fuñ mën di nekk ci biir réew ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen di ziyaare, di leen di ñaanal yàlla yal na yàlla defal ñu jàmm ci barke weeru koor wi ñu nekk. ñu ngi jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi umma islam bi, ci bopp bi ñu ci jiital mbooleem xalif généraux yi, waaye di ci xaasal suñu xalif général mooy Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass. di nuyu ba léegi imaamul akbar, imaamu masjidi jaami'a Medina Baye Cheikh Tidiane Ali Cissé. di nuyu suñu buntu ci Baye Mawlaayo Seydi Sëñ Usmaan Ndaw Asangiliyu. bu ñu tegee nuyoo bi ci ñooñu ñu jottali ñu ko ci mbooleem jullit ñi fuñ mën da nekk ci àdduna. di ñëwaat ak yéen ci suñ ñaareelu tomb ci waxtaan wu ñuy ànd ak mbokki taalibe yi. di ñaan yàlla lépp loo xam ne jukki nañ ko ci mu nekk njëriñ ñeel jullit ñi, lépp loo xam ne juum naa ko ci yàlla saa borom jéggal ma ko. ñu ngi doon ànd ak yéen ci suñ ubbite dars bu weesu woon, ñu ci doon jàngat lettre bi nga xam ne moom la Baye Niass ridwanullahi alayhi bind sa ci weeru koor ci atam junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu duggoon ci biir Baye di ndokkeel umma islam bi yépp ci weeru màgg wu tedd wii nga xam ne mooy weeru koor. mu ngi doon wax ci biir naan weeru koor daal dafa war ci ñun ñëpp ñi ciy bëgg di ci kontaan, ndax da nga de weer woo xam ne weeru yàlla gërëm na, weeru yàlla màggal na. jotoon ñu ci waxi tamit yenn ci ay farataam, mooy ni ko yàlla faratalee ci xeet wi yëpp. andi leen ñu aay yi nga xam ne yenn ci aay yi nga xam ne bokk na ci farataal weeru koor. ba léegi Baye waxoon ci biir loolu nañ sàmm wante ak jëf yi, te bu ñuy jëf yëpp jëf ñu di ci ànd ak yéene gu sell. nee ndax yéene gu sell daal mooy jubal mbir yëpp. ndax sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne innamal a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. ba léegi Baye di continuer ci biir weer woowu noonu. tey ñi ànd ak yéen ci lenn lu mu wax ci ngëneel yi nekk ci biir weeru koor ak li ci aju yëpp. ñu ngi tàmbalee fa Baye di waxee naan inna haza shahra habibullahi min shuhuri. naka weer wi mooy soppeeb yàlla ci biir weer yi. weeru koor wi mooy soppeeb yàlla ci biir weer yi. ndax la mu ne wa huwa yuzakkiruna bima jaana fiihi min indillahi. ndax weer wi daf ñuy fàttali li nga xam ne moo ñu ñëwal jóge ko ca yàlla. faqad jaana fiihi qur'aanun azim. ndax ci weeru koor wi ci lañu alquran bu tedd bu màgg bi, téere bi nga xam ne doy na wëlis bépp téere di benn téere doyut wëlis ko, mooy alquran. ba yàlla dañu wax naan inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu malaikatu wa ruux. mu ne yàlla moo wàccee laylatul qadri, waaye moom moo wàccee alquran ci bisu laylatul qadri. dégg nga de dañuy wax ne lan moo la xamal laylatul qadri. mu ne bés la daal boo xam ne moo gën, dégg nga de guddi la goo xam ne moo gën, dégg nga de junney weer.
junney weer nag borom xam-xam yi buñ koy takk dañu naan mu ngi toll si juróom ñetti fukki at ak nangam dégg nga alquran dañuy wax ba léegi ne chahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan chahru ramadan weeru koor bi nga xam ne ci la yàlla wàccee alquran muy njub ñeel nit ñëpp dégg nga de di leeral dégg nga de bépp yoon di leeral njub mu ne wa kama anna ramadana sahrul qur'ani fa huwa aydan sahrul nasri mu ne alquran nekkee ni weeru koor nekkee weeru alquran noonu la weeru koor nekkee tam weeru ndimbal la gaa wax buñ ko waxee ci weeru koor ak jamono jamono ni mu naqaree fu mu nekk nii da nga ko mën a dégg ndax lu jamono naqari rek weeru ko bu ñëwee borom kër yëpp yàlla dana leen ciy dimbale dégg nga danay métti nag waaye nag dimbalam ciy feeñ te loolu ko xool da nga ko gis mu ne weeru ndimbal la lan moo tax bàyyi ne weeru ndimbal la mu ne fii ci weeru ko waqaat la amee woon waqaatul badri xaswatu badar mu ne xaswatu badar ba ngeen di jàng di ko dégg ci siira mu ngi amee woon ci weeru koor allati bi nga xam ne intasara fiha al muslimuuna jullit ñi amee nañ ci ndam mooy amee nañ ci ndimbal goo xam ne amul benn ndimbal gu mel ni moom mun wa fii haada sahri si weer wii tamit dégg nga de wa fii haada sahri si bile weer tamit waqaat la amee woon fathatul kabiiru fatha gu màgg googu mooy waan fathu makka bi ñuy jàng moom tamit mu ngi amee woon si dégg nga de weeru koor wi fathu makka bi ñuy jàng dégg nga de mu ngi amee woon si weeru koor wi bàyyi nañu fa law lam nactabir bi barakati ramadan ila haadayni waqaatayni la tacayyana alayna an nantaziruhu wa nastaaxu ilayhi wa yatina wa nahnu nantaziruhu bi faariqi sabri mu ne bu fekkoon ne jàppaluñ weeru koor wi dara si ñaari ngëneel dara jàppaluñ ko dara lu dul ñaari xew-xew yi nga xew na ci rek kon doy na ñu war ko teeru di ko dégg nga de doy na si ñun ñu war a teeru weeru koor yi di ko namm jamono ju nekk ndax fa xaswatu badrin jullit ñi ñu ngi nekkoon ñetti téeméer ak fukk ak ñett 313 yéefar yi nekkoon juróom-ñeent téeméer wala boog si beneen waaye ñenn ñi ne junni nit ñi nekkoon 900 personnes wala ñu nekkoon 1000 personnes dégg nga te lan yàlla dimbale na si jullit ñi te jullit ñi dañoo wooroon lekkuñu woon naanuñu woon te terewut julli yéefar ñoom ñu doon lekk ñu doon naan ëpp leen mbooloo te yàlla dimbale leen ba dégg nga de jullit ñi dal di not yéefar yi fatxu makka tamit bi nga xamee ne yonent mu ngi dem màkk di ubbi yi dal di ubbi ba nga xamee ne sala waxee wax njuróy jooyu noonu ne maaza tazunnuuna annakum faa'ilu bikum yawma ana lan ngeen yaakaar naa moom laa leen def ñu ne ko yow daal mbokk mu baax nga doomu mbokk mu baax nga yonent leen izhabu fa antum tulaqa dem leen yéen daal ñu góoral ngeen dem yéen ñëpp dégg nga bés boobu tamit mu ngi amee woon ci weeru koor mu ne nag bu fekkee ne yàlla defutoon dara ci biir weeru koor lu dul nag ñaari bés yi rek amoon na ci biir weeru koor ñu war a màggal weeru koor war koo fonk dégg nga ndax sarax bu diine islaamam rek ñaari bés yi am nañ ci taxawaayu màgg kama anna ramadana shahrul quran wa nasri comme nu weeru koor nekkee weeru alquran nekkee ko weeru ndimbal tamit fa huwa aydan weeru ba tey ne shahrul kutubi samawati munazzalat qablahu weeru woo xam ne téere asamaan yi ñoo si téere fa huwa aydan shahrul kutubi mooy weeru téere asamaan yi munazzalat qablahu téere yi wàccoon lu jiitu alquran di wàccee ñoom ñëpp ñu ngi wàccoon dégg nga de ci weeru koor fa inna suxafa ibrahima naka suufi téere maam suñ maam ibrahim nazarat mu ngi wàccoon fi awwali laylati min ramadan ci bés bu njëkk ci weeru koor téere maam ibrahim mu ngi wàccoon ci bés bu njëkk ci weeru koor ci la wàccoon wa fii sittati min ramadan nazara tawrat boo amee juróom benn fan tamit ci weeru koor ci la tawrat wàccoon wa fii arbaati asara minhu si boo amee fukki fan ak ñeent si la injil wàccoon wa fii arbaa wa ishrina minhu nazala alquran
boo demee tamit ba am ñaar fukki fan ak ñeent dégg nga de ci la alquran wàcc kon téere yi nga xam ne téere yi asamaan yi nga xam ne wàcc nañ yëpp daanaka ñu ngi wàcc si gannaaw dégg nga si biir weeru koor téere yi nga xam ne téere yi asamaan la ñoom ñëpp wàccoon si yonent yu tedd yooyu noonu yëpp lu mel ni tawraat lu mel ni injil lu mel ni zabour ñoom ñëpp ñu ngi wàcc si dégg nga de weeru koor kon weeru koor daal ngëneel yaa ngi màgg kon bokk na si ngëneel weeru koor màgg weer la woo xam ne weeru ndimbal la waaye weeru alquran la waaye weeru tamit téere yu jiitu woon téere alquran la dégg nga ci loolu si la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne azzalakum shahrun azimun mubarakan shahru fiihi laylatul xayru min alfi shahrin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne yàlla daal jubale na si yéen dégg nga jubale na si ñun wala jubale na si yéen si weeru màgg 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 weer woo xam ne génn guddee nga si moo gën junney dégg nga de weer moo gën junney weer wa huwa moom shahrul sabri weeru muñ la wa shahru sukuri weeru sant yàlla la weer wi koor daal bàyyi ñes nee na weeru koor weeru muñ la waaye tam weeru sant yàlla fa naxnu kon moo tax nasuumu ñun fa naxnu ñun nasuumu ñuy woor bi haada sahri si weer wi nag sukkuran di sant allahu taala di sant yàlla moo tax ñun dañuy war weer wi di sant yàlla nuzulul qur'ani fiihi wala taqizuhu iidan lil qur'an dañ koy woor dañ koy ngir lan ngir alquran bi mu si wàccee waaye dañ koy woor tamit di si sant yàlla fa yakunu muy nekk soo mun naa suñ koor bi haada nasri si xoolin gii si jamono jii sukkuran lillahi ngir lii nag moom dañuy woor ngir sant yàlla rek wal sukkuru te sant yàlla nisful imaan mooy gën wàllu gëm yàlla bàyyi nee naan sant yàlla mooy gën wàllu gëm yàlla mu ne huwa sahru sabr weeru muñ la tamit fal insaanu nit ki laa yastaxni du mun a bàyyi dégg nga dee anil akli ci lekk wa surbi ak naan ndax yàlla moo ñu wax ne wa maa xalaqnaahum jasadan laa yakuluuna taaman yàlla bind leen ngeen nekk ay jëmm yoo xam ne du ngeen lekk te du ngeen naan du ngeen lekk yàlla bind leen ngeen nekk jëmm yoo de kon fa isa faaraqa bu takkalikool ak lekk gi wal surbi ak naan gi lillahi ngir yàlla kaana haza sabran aziman loolu daal muñ bu màgga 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 la wa kaana sabru huwa aaxiru nisfu déngal iman sabru daal moom mooy mujj ak génn wàll déngal gëm yàlla walama sumna ramadana sukran lillahi wa sumna sabran lillahi istamعنا إلى رسول صلى الله عليه وسلم يقول من سام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم به وفي رواية وما تأخر mi ne bu ñu wooree nii nag ngir sant yàlla woor nii di muñ dañuy dal di dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal ñuy wax ne képp koo xam ne woor na weeru koor dégg nga de gëm ko de dégg nga yàlla jéggal na ko ay bàkkaar yu jiitu waaye nag si beneen riwaaye mu ne ak yi mujj sax wa sawmu ramadaana min mukaffiraati zunub bàyyi ma ñu weeru koor dafa bokk si nga xam ne dafay faar jamono de dafay faar dégg nga bàkkaaru jaam bi ay jaam bi jaam bi bàkkaar yi mu defoon laata weeru koor di ñëw yàlla dafa koy faaral am na hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan jumaat lil jumaat wa ramadaan ila ramadaan mukaffiratun lima baynahunna dégg nga de diggante aljuma ak aljuma ak weeru koor wala sax diggante julli juróom yi diggante aljuma diggante weeru koor kama qaala fil hadis comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis ba rek dégg nga kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wax ne as-sawmu junna as-siyaamu junnatun wóoru koor daal pakk la défense la sa diggante ak sa borom dégg nga junna mooy xijaabun bayna saa'imi wan naar xijaab la lay dox si xijaab la mu weeru koor si dafay dox si diggante aji wóor ji ak safara weeru koor dafay dox seen digganteen mu ne loolu nag moom wa bayna saa'imi wal bu'du anillahi wa bayna saa'imu wa bu'du anillahi dafay dox si diggante mi jaam bi ak suri yàlla weeru koor dafay dox seen diggante jaam bi suri yàlla weeru koor dafay dox si seen diggante ñoom ñaar kuy wóor da ngay jege yàlla dégg nga tabaraka wa taala yàlla ma ko xam xijaabu ani naari dafay dox si diggante ak safara mu ne fii xaqi nag moom si xaqi xaam loolu moom pour xaam la pour ñëpp la mu ne wa xijaabi an amma yubaduka anillahi waaye nag dox sa diggante nag ba nga xam ne dootoo suri yàlla jigi ko nag moom mu ne fii xaqi xaas yi mu ngi nekk si dégg nga dee xaq xaas yi dégg nga li anna xijaabi anillahi wal azaabu mutalaazimaani kama jaa fi alquran
mais ndax xijaab yaa nga am ijaab sa diggante yàlla ngeen am dégg nga de kiiraay nga am kiiraay sa diggante ak yàlla mu ne ak mbugalu yàlla ñoom ñaar dañ koo lënkale képp koo xam ne am na kiiraay si digganteem ak yàlla rek dégg nga de diggante boobu noonu ak mbugum yàlla ñoom ñaar dañ koo lënkale te bàyyi waxul ko sànni rek waaye alxuraan moo wax ne kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna summa innahum la saalul jahim ñi nga xam ne bés dañ leen di iir seen borom ñooñu moom fa ñuy mujj dëkk yi fa ñuy mujj jaari mooy dégg nga de safara foofu ñooñu moom safara rek lañ moom ma bàyyi ma ne kon nag ma xasala al xijaabu nazala al azab jamono ju xijaab wàccee si jaam bi rek mbugal wàcce na ñeel ko kon nañ fexe suñu ijaab suñu diggante ak yàlla dal di dagg te weeru koor gi daf koy dagg su ko xam lan mooy oor nga di ko ooree niñ ko waxee dégg nga li anna asbaabuhuma waahidun irtikaabul muharramaat ne ndax ñoom ñaar seen benn dégg nga de asbaabuhuma ndax luy sabab ñoom lu koy sabab benn si ñaar yooyu noonu luy sabab mbugal ak luy sabab xijaab mu ni irtikaabul muharramaat moom mooy ngay toggoo dégg nga yu xaraam yi allati madaaruha talabu shahawaati an nafsaniyati léegi li nga xam ne góom-geeku waayam fa muy guddee maanaam fa muy jógee ko mooy dan di sàkku bànneexi bakkan yi rek wala ti bi nga xam ne tabadul abdu dafay suri le jaam bi allahu taala daf koy suri le yàlla wa taqrabuhu mu koy jegeel ilal azabi laahi ak dégg nga de mbugalam yàlla dafay suri jaam bi yàlla di ko jegeel mbugalam yàlla fa ida daqala bu tàbbee nag maanaam bu dugg see ramadan futihat dañuy ubbi abwaabul jinaani buntu àjjana yi wa ugliqat abwaabu niyaar ñu dal di tëj nag buntu safara yi dégg nga de wa sudifati sayaatin ñu dal di jéng dégg nga de seytaane yi benn seytaane daw bàyyi ne kon nag فهنيئا لكم بهذا الشهر الذي تعودنا نجتمع فيه لله تبارك وتعالى تعودنا نجتمع فيه تبارك وتعالى ونفترض فيه بالله تبارك وتعالى وفي نفس الوقت نجتمع ونفترق mais ñu gis ñu leen di ndokkilaat ci weer wi nga xam ne saa yu delsee dañuy dajee ngir yàlla di tàggoo ngir yàlla ci benn waxtu di ngir ñu ci am loolu yëpp da am barkeb ndaje ngir yàlla di am barkeb tàgguwaat tamit dimaat ngir yàlla di fàttaliku ngir nga de ramadan ñu ne si barkeb ramadan ak jullit ñëpp yàlla mu ngi may loolu noonu yàlla mu ngi si may loolu bi fa ida zaala al azu bu fekkee na ngant li dañ na wa araada sawmi nga bëgg a woor mu ne nag jamono jo bëggee loolu nag moom waaw dégg nga ñu ne fii lay la ci dégg nga de kon dina jaaru nag si jamono ju nit ki nekkee ci loolu jamono ji nit ki nekkee muy fas nag si xolam comme la mu ko waxoon si ginnaaw na na yéene si jamono ju nekkee si biir koor nit ki sa koor da ngaa war a yéene sa koor gi bu fekkee nag si biir koor gi nag nganta dab na la si ba nganta la dañ booy commencé waat tamit da ngay dal di dégg nga de yéene waat koor gi kon nañ yeewal foofu noonu ba dar si biir ñëw ñu dal di ñëw nag si subuutu chehru ramadan ñi nga xam ne moom moo nekk si séentu weer ak kañ la weeru koor yi war a tàmbali kañ lañ ko war a xool ndax loolu xilaaf bu mag a am moom moo si am dafa yàgg lool si jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi dégg nga de nit ñi ñu ngi wérante nii lañ war a ko wooree weer yi feeñ naag feeñut nit ñi gis nañ ko ñi gisuñ ko bàyyi dinañu andi loolu noonu wax ci borom xam-xam yi ak seen gis-gis si loolu noonu kon nañ yeewal foofu noonu di sàkku ci yéen mbokk yi ak mboolem ku ñuy déglu ñaan yàlla bokk ñu nangul ñun ñëpp bëgguñ ci lu dul rek